jërë ngeen jëf. Aminata Touré mi ñu fooli démb xëy na falu ci yéenekaay yu bari ñu xëyandal ubbi l'Observateur. Aminata Touré mi ne woon tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi weesu waa Benno Bokk Yaakaar yi ko defoonub député nangu nañu seen ndombal tànk député. Bureau assemblée nationale bi la ñu convoqué démb en urgence, fukk ci ñoom woote pour, juróom-benn ci ñoom woote contre Aminata Touré wàcc. El Hadji Oumar Youm mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar mi ngi leeral ci l'Observateur li tax ñu jël dogalub wàcc Aminata Touré. Alioune Souaré di spécialiste ci wàllu droit parlementaire di leeral ci l'Observateur ne bureau assemblée nationale bi jël dogalu folli Aminata Touré bureau bi ay mën-mënam yeggul foofu. Moom mi ñu folli di Aminata Touré mi ngi xamle ci l'Observateur ne folli gi ni ko ñëpp yëge noone la ko yëge, waaye nag du ko bàyyi muy jàll noonu. Lu ko yoon may rekk dina ko def ngir gàntal pexe ñi ko bëgg a sànk. Le Quotidien nañu way wa daanu na gaañi daan leen lañu Mimi Touré. Moom nag nee na li ñu ko def defuñu dara lu dul gën a yokk dogu gi mu dogu mu di détermination ci xeex li muy xeex. Enquête dina kay bind ne waa Benno Bokk Yaakaar am nañu la ñu bëggoon ci Aminata Touré. Journal Bës Bi Le Jour ne ko moom kay bés ni tey dootu déggati honorable député Mimi ci biti fa lay siégé léegi. Journal bi di laaj ndax gaayam yi jëluñu ko jébbal ko justice bi ngir mu lijjanti ak moom tudd gi ñu koy tudd ci rapport bu inspection générale d'État bi. Vox Populi mi xëy di ñu wax fa waa APR jaar ba daaneel Aminata Touré mi ngi ñuy xamal ne ci seen réunion bi ñu fi defoon keroog juróom-ñaari fan ci weeru janvier fa la ñu nasee pexem foofee fa la ñu jëlee dogalub saisir président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ngir ñu lijjantee kaab Aminata Touré. fa waa APR sukkandiku mooy ci li fi daloon Mbaye Ndiaye ak kii di Issa Sall bu PUR ba ñu wàcce leen càkkute fu wàcce Aminata Touré mu di demande ba. Vox Populi nee nañu Augustin Tine secrétaire administratif bu APR moo ko bind. Journal Source A xëy ñu bindal minute par minute fa waa Benno Bokk Yaakaar jaar ba folli Aminata Touré. Nee nañu bureau assemblée nationale bi ñu convoqué ba ñuy dugg ca salle délibération ba ca la ñuy soog a xam lan lañ leen di doye. Abdoulaye Diop bu parti démocratique Sénégal yéenekaay bi nee nañu pour la woote, Mamadou Lamine Diallo contre la woote donte wàllu Sénégal la bokk. Lamine Thiam mi jiite groupe parlementaire liberté et démocratie mi ngi leeral ci xët mu njëkk Source A li waral loolu. lenn li mu di wàccee gi ñu wàcce Aminata Touré nangu ndombal tànk député la ñu ko takkaloon ci assemblée nationale. Journalisé ko nee nañu loxob wàllu génn ci ñoom waa wàllu ñoo wàllu waa Benno Bokk Yaakaar jàppale leen ci seen pexe mi ba tax ñu mën a destituer Aminata Touré. Walf Quotidien jël xalimaam di ñuy wax naka la waa Benno Bokk Yaakaar ak waa wàllu daane leen njiital conseil économique social ak environnemental la woon mu di Aminata Touré. Macky Sall mi ñu ne moo ko santaane. Walf Quotidien gis na ne fa Abdoulaye Wade tegooni tànkam foofee rekk la teg yosam. La si ne kay li mu jàngat yëf yi mooy waa parti démocratique Sénégal fayu nañu ba jël seen revanche ci kaw Mimi Touré ci kaw constitution bi ak ci kaw règlement intérieur bi. yéenekaay bi nee nañu ci la waa APR sukkandiku ngir justifier démission bu premier ministre ba woon di Aminata Touré. premier ministre bi fi di Amadou Ba mi ngi ci xët mu njëkk Les Échos. yéenekaay bi bind ne Amadou Ba wane na taxawaay bu dëgër ci kàdduy xuppaate mu di menace yi fi Ousmane Sonko yëkkati woon. Amadou Ba nee na ak lu coow li bari ak lu mën a xew ci réseaux sociaux yi du tee état bi moom dana taxaw ni mu ware ngir jàmm akuk dal ci réew mi. waa coalition républicaine sàmm sunu réew di Pape Modou Fall ak ñi mu àndal Direct News nee nañu ñaawlu nañu kàdduy fitna yi Ousmane Sonko yëkkate. nee nañu ne Ousmane Sonko ànd akuk dal assumer ay léexóoram te xam ne li mu am lanteeg yoon justice bi dina ci dem ba jeex ngir leeral ko. sàkku nañu it ci jeunesse bi ñu ànd akuk dal ànd ak responsabilité gu mat sëkk boole ceeg taxaw ci respecter institution réew mi. le mandat nañu waa coalition républicaine sàmm suñu réew ñoo ngi yedd Ousmane Sonko ba di ko royloo ci ñu ci mel ne ñoom Abdoulaye Wade ñoom Lamine Gueye ñoom Cheikh Anta Diop ñoom Valdiodio Ndiaye ak consort ci anam wu rafet yu ñu daan defee politique. ginnaaw politique bi nañu jàll ci transport bi. transporteur yi réew mi nekkoon ci grève illimité dakkal nañu seen grève bi. loolee li ko waral l'Observateur mi ngi ñuy xamal ne mi ngi jugee ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. moom sang bi moo woolu ñoom Alassane Ndoye ca Porokhane ba ñu demee wuy ji ko Serigne bi ñaan leen ñu teg seen grève bi ci suuf. transporteur yi nangul ko Alassane Ndoye di xamle ci l'Observateur ne xalifa bi nee na ko dana def ay jéego ngir gindi ko am seen digg ak état bi. journal L'Info bind ne transporteur yi réew mi nekkoon ci grève illimité dakkal nañu seen grève ba fas yéene teguwaat ci tali bi ginnaaw bi leen ko Serigne Mountakha ñaane.